Salam alaikum, Chérif Macky Thiam, responsable du mouvement Mën na Nekk. Au fait, dama ñëw pour apporter mon soutien juste à des citoyens sénégalais. Dama ñëw tout simplement apporter un soutien, donc n'est-ce pas, à des citoyens sénégalais. Comme Bah Diakhaté ak Imam Ndao. Bon, parce que tout simplement taxawaay bi yàgg naa ko am. Taxawee naa ko donc n'est-ce pas taxawal naa ko ki nga xamante mooy Khalifa Ababacar Sall. Taxawal naa ko donc n'est-ce pas à pas mal de leaders donc tey mën naa ko taxawal aussi ñi nga xamante ne ay mbokk jullit lañu tout d'abord nekkat donc n'est-ce pas ay sénégalais. est-ce que Bah Diakhaté li mu yëkkati ba tax ñu teg ko loxo ak moom tam imam li ñu yëkkati ba tax ñu teg leen loxo da nga ànd ci kàddu yooyu. au fait dama ne su fekkee ne Ousmane Sonko mi nga xamante ne moo def plainte bi su fekkee ne moom musul wax lu gën a garaaw li nga xamante ne moom lañ bëgg a jàppee ñii muy Bah Diakhaté ak Imam Ndao nañ leen jàpp bu fekkee ne nag moom mës naa wax lu gën a garaaw lii lu ko yées nañ leen libéré ñu bàyyi caaxaan. kon ñoom li ñu wax ni yow da nga gis ne dañuy fay bor. non au fait dafa am loo xamante ne dañ ko fi jëmbat mu màgg faaw ñu witti ci fruit yi c'est clair maanaam Ousmane Sonko tey lii daf ko leble woon faaw mu fayee ko. ah oui. mais da nga jàppoon ne Ousmane Sonko opposition bi mu doon def dafa meloon nit ñi yàq der salté comme yenn kàddu yi nga xam ne yëkkati woon nañ ko ci vidéo yi wees. mais Ousmane Sonko moo fi njëkk a saaga suñuy ndey Ousmane Sonko moo gën a tey moo njëkk donc tiital xoqatal donc n'est-ce pas suñuy kilifa diine ba tax tey kenn ci kilifa yi génn ne moom amatul fitu wax ndax bu waxee ragal na ñu saaga ko tey Ousmane Sonko moo fi indi loolu. parce que da nga ne lu bees bu amee ñi doogee ñëw ñoo ko andi. effectivement ñu bees ñooñu ñan la parce que tey parti politique yi ñu fiy gis nii yëpp yàgg nañ fi am mosoo dégg yu ni mel yu salte yi nii mosu fi am. kon est-ce que jarul ñu defaraat langue politique bi gën a mën a rafetal kàddu gi bàyyi wax yu salte comme yow gis nga ne sax daa salte. non au fait tey politique bi il faut ñu comprendre que tey ñi nga xamante ne dañ koo ŋànk téye ko yàlla wërsëgale leen tey ñu jiite. fi ñu toog du seen place en toute sincérité parce que la ñuy xaar ci ñoom man xam naa ñi mënuñu ko matale en toute sincérité mënuñu ko matale. mooy président bi ñu fal ak premier ministre am. non mënuñu ko en toute sincérité mënuñu ko. gouvernement bi fi nekk yëpp ak li ñu waxal gouvernement bi yëpp macha allah ci ay kàngam yi fa ne. waaw léegi nag boobu ba léegi ñoo ngi xaar ci ñoom ñu doxal lan la waxoon bu toogee ñaari weer bu doxal bu wàññiwul dund gi benn instant ñu ne ko saa yaa waxoon lii lan la wax lan la def bi mu génnee lu mu wax nee na bëgg nañ ko mais mënuñu ko. donc tey lay commencer comprendre donc n'est-ce pas la réalité du pouvoir. côté communication ñu ni c'est une première fois sénégalais yi soo gis production usine mine d'or fii Sénégal loolu loo ciy wax te gars yi génne ay images. mais dañuy sóob rek en 2018 bi ko Macky Sall di inauguré. dañuy sóob c'est simple xam nga man je suis pas avec Macky je vais pas défendre Macky mais dëgg fu mu ma fekk fa la may bàyyi dama ne lii nga xamante ne ñoom génnee nañ ko démb bëgg ci suule gars yi bëgg ci sonal gars yi parce que ñu ngi jàpp ne teg nañ benn pas. mais pas boobu noonu en 2018 inauguré nañ ko fi ñoom dañu boycotté RTS comme d'autres dañu boycotté woon RTS moo tax yu bëri daf ñu daan échappé parce que dañu mere woon Macky Sall mais tey ñoom loolu ñuy bàqoo loolu ñuy rëy loolu jàll na fi ba noppi dañu uti leneen. du lu bees daal. déedéet du lu bees non ñii li ñuy xaar ci ñoom du lii mais nag. lu ngeen di xaar ci ñoom. non au fait ñoom dafa am benn projet boo xam ne dañ ko jaay Sénégalais yi est-ce que comprendre nga ba tax tey moo leader ki nga xam moo nekkoon sama leader muy Khalifa Ababacar Sall 1,3% la am donc n'est-ce pas aux élections c'est juste pour dire que Sénégalais yi dañu ils ont été charmés par ce projet dañ ko jënd ak njëgam kon yaakaar naa ne. tey bu leen dalloowee donc la monnaie de leur pièce mooy que ñii ñu doxal en un mois nag ñu tàmbalee di doxal mais bi ñu toogee ba léegi nag dara puusul dara paasul. mais un mois teelul tamit. non au fait ñoom ñoo ko promettre woon ñoom ñoo ñëwoon gëmloo gars yi que lii c'est possible mais nag je mets en garde Ousmane Sonko na moytu premier mandat wu Macky Sall bi mu doon seen premier mandat ñoom aussi fi may waxee mooy Macky Sall c'est trop retardé donc n'est-ce pas ci ay arrestation ci ay poursuites et cetera ci ay guerre politique ba fàtte benn instant la ko war ak population sénégalaise bi
tey loolu laa gis moom donc n'est-ce pas d'après yi nga xamante ne mu ngi xew man loolu laa gis ne tey moom moo leen nar a tardel encore. kon reddition des comptes yow gisoo ko dafa warul am. non au fait mën naa am d'accord mais avec la manière en plus de ça fan yi passé du titre du kii audit foncier yi lañ nekkee woon doon yëngu mais alors fan la mujjee en plus pourquoi depuis 2022 la ñuy tàmbale seen liggéey pourquoi alors tàmbalu depuis 2012 bu dee dañ ñëw pour audit depuis bi Macky Sall toogee ci côté foncier waaw mais nañ def audit ñu xool ndax Bassirou Diomaye du perte donc n'est-ce pas c'est 4 hectares ñu xool ndax moom ak Ousmane Sonko yëpp du ñu perte donc n'est-ce pas leur terrain seeni villa yi maa ngi leen di jaajëfee merci beaucoup.